salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV xam naa kon ñu dellu si ci ñaareelu leçon bi tey bu njëkk bi waxoon naa mu ngi ci wàllu julli xëy na def nañu ko ba noppi kon bi ci topp boo dafay ñëw ci ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg seen yaram wi dafay diis ñu jàpp ne lu jëm ci wàllu njabar la wala cat la wala sax ñenn ñu leen di xeex wala sax ñenn ci sëriñ yi nga xam ne dañuy nekk ci bërëb seen moroomu sëriñ xëy na nekk fa ba di doxale ñoo xam ne ñoom daanaka dara rek duñ ko mën a am ba sax léeg-léeg ñenn ci ñoom bu ñu toogee seen kurus dañuy faral di nelaw ndax mën naa am dañ leen a jekk wala yu demee noonu lii daal kon ma lay bëgg a wax baax na lool wax dëgg yàlla ci wàllu tool liggéey ak cat noonu ma ko waxee nga bàyyi ko xel loolu nag nii la yaa ngi bind suratu mulk mooy tabaarakalladi bi yadihil mulk moom ngay bind aaya boo jot nga dugal ci laqad jaakum rasulun min anfusikum ba mu jeex ba aaya bi jeex daal di ciy teg ayatul kursi teg ci falaqi teg ci naasi teg ci wallahu ya'zimuka minan naas nga am benn aaya dem ci ñaareelu aaya bi ci suratu mulk defaat noonu maanaam ñaareelu aaya bi ngay bindaat teg ci dugalaat laxat jaakum tabat yada ayatul kursi qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin naas ak wallahu ya'simuka minan naas noonu nga koy toppale ba mu jeex bu ci nekk rek tabat yada mooy jiitu nga bàyyi ko xel xëy na benn jiital naa laxat jaakum ni ma waxe man waaye bu ci nekk rek tabat yada mooy jiitu ba mu jeex lii daal boo ko defee incha allah nga wut juróom-ñaari xalu safara nga daldi ko ci fay ak mooy xeeru béton yooyu noonu ñuy defare ci tali nga wut ci 19 nga boole ko ci saafara si di ci sangu ba mu mot 19 jours li daal rafet naa njort ne bu ànd ak dogalu yàlla lu mu fekk sa yaram rek te naru laa yóbbu barsàq incha allah yàlla dana ko dindi kon jërëjëf ñu bàyyi ci xel kon bu baax a baax incha allah